dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëy doo tàmbale ko enquête yéene kaay enquête boobee naka xëy na enquêtaat naka ba dikkaat ci rapport Cour des comptes fonds covid 19 naka sujet tabou lañ ko tuddee naka maanaam loo xamante ni daanaka duñu ko waxtaanee yéene kaay bi ne naka ministre de la justice ne naka souhaitewul ni ki démb aborder naka question bi nga xamante ni moo ñaal loolee naka jamono ji nga xamante ñoo ngi amal conférence nationale des chefs de parquet les députés Guy Marius Sagna ak Aminata Touré naka ñoom la ñu bëgg rek moo di contraindre nag avec un dépôt boo xamante ni si mu ngi ñeel rek question orale parquet bi naka si jamono ji naka sëngéem la def jaaxle la def ndax xamagut rek fan lay àddoo ci mbir moomee Sud Quotidien di kat ci loolee agression jëm ci député Amy Ndiaye ñi te ñi nga xamante ni si moo di député Yewwi naka daal di koy def avis de révocation naka boo moytul moo ngi leen di yoot les députés Mamadou Niang ak Massata Samb naka jàppaleen naka si jamono ji ñoom na ngi risque naka la nga xamante ni si moo di révocation gannaaw bi nga xamante ni ñoo agressé naka seenu pa naataango boobee naka loolee nag bu ñu jàppee ne nag ñoo nekk coupable ci jëf joojee naka xam leen naka à cause naka tribunal bi naka des flagrants délits naka boo moytul nag li nga xamante ni ci la ko war a def di délibéré bi naka ci décision boobee nga xamante ni jël na ko ni ki ñaar fukki fa naka juróom benn ci weeru décembre bii ñu dem naka ca la ñu war a xam rek véritablement ñoom naka seenum ëllëg fañ lay moytoo te boo moytu naka ñoom parquet bi ñaari at ci la sàkku ci ñoom naka te loolee naka bu dee def nañ ko boo moytu naka ñoom ñooñu naka dañu ñàkk seen poste de député dootuñ mun a doon ay honorable député ndax seen poste boobee dañ koy wekki sànni fële naka procès député Massata ak Mamadou Niang le quotidien yéene kaay ci la dikkaat nee na vers un coup de pied du juge naka boo moytu naka weq bu am doole nag la leen dara def pas de sursis pour des violences faites aux femmes maanaam naka sursis moom du ci am si violence bi nga xamante ni moom la ñu teg soxna si le procureur la mu sàkku rek moo di ñaari at yoo xamante ni si dañ leen koy dóor Walf Quotidien dikkaat ci rapport Cour des comptes opposition bi moom boo ngay dépouiller la bête Mimi tient sa revanche maanaam naka revanche dëgg la Mimi dal dee téye Abdoulaye Seydou Sow si jamono ji naka moo ngi si safara sax ndax si jamono ji naka daanaka boo xewel moom moo taxaw nag revanche dëgg la Mimi Touré jël Amadou Ba un tel plan B de Macky ndax yéene kaay bi ne moo ngi xalaat naka fi mu toll nii Macky mi Amadou Ba mun na doon li nga xamante ni si moo di plan B am pression sur le Macky fi mu ne nii naka li nga xamante ni si moo di naka opposition bi am nañ fu ñu ngoy bu baax ndax procédure judiciaire comme ça contre li nga xamante ni moo di ñi épinglé rek jëm ci fond force covid 19 nag opposition bi nag ngooy nañ ci naka bëgg rek fi mu ne nii naka du dal dee yoon dal dee def liggéeyam su ko defee ñi nga xamante ni si dal dinañ na cité ñu dal dina daan loolee na ko yéene kaay bi fay fësalee yéene kaay bi di sur a fësal leneen nee na Pape Alé Niang gannaaw ba ñu ko bàyyee yàggul dara nag jamono ji mandat d'amener lañ ko gàcc naka dal di koy jëliwaat ci jamono ji mu ngi ci loxol yoon gannaaw nag ba ñu ko libéré woon naka yéene kaay bi ne naka la tax ñu wóoluwaat ko bokk na ci naka li nga xamante ni si moo di live ba mu dal dee bokk ak Mollah Morgun loolee naka moo neexul attekat bi ba tax naka yéene kaay bi ne wóoluwaat nañ ko Tribune yéene kaay dikkaat ci Cour des comptes ak ministère de la santé et de l'action sociale nee na naka la ki la Abdoulaye Diouf Sarr ak Marie Khemesse Ngom Ndiaye doon yokk chiffre yi nga xamante ni moo ñeel cas de covid 19 yi ñu doon wax ne naka dafa am ci réew mi loolee naka dañ ko doon def rek ngir tiital sénégalais naka yéene kaay bi ne fi mu ne nii naka daanaka Macky Sall naka il est obligé dal di koy obligé génnee yat bi naka dal di koy ngàcce ci ñi nga xamante ni si ñoom la ñu tudd ci wàllum juuj njaaj jëm ci wàllum covid 19 boobee libération yéene kaay dikkaat ci trafic passeport ak service des fausses notes yi nga xamante ni si moo ñeel rek hors de mission bidon tout sur un scandale ci kaw scandale loolee yéene kaay bi xëy fa ci jamono jooje moom réew mi quotidien dikkaat ci présidentielle 2024 nee na majorité bi fi noonu la leen tere nelaw rek moo di troisième candidature bu Macky Sall waaye naka jàpp leen ñi nga xamante ni si moo di naka ku jéegi naka duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg si jamono jooje moom Cheikh Oumar Anne naka moo ngay mobiliser waaye itam di rassurer ki nga xamante ni moo di président de la république ci troisième candidature gars yi naka jaru ngaay sonn waaye naka loolee du fi amee direct ñu ci kat ci leneen moo di excidage naka bu xamante ni si moo faree naka ca ministre de la communication et de la culture naka moom pare na raxasu na bu set wecc ci loolee nga xamante ni moom lañ leen tudd moom jàpp ne nag amul leen loo xamante ni si laale na ko ci mbir moomee cey fu ñu jëm ci réew mi détournement rek ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg